toujours mi ngi ci te ki muy denc sama rakk la ci man muy asusil la sama rakk la ndax sama doomu bàjjen la ñoom rek laa fi am man awma lu dul ñoom yàlla xam na ko te li ma leen yéene sax yegg seegul dina ñëw waaye ma boole ci nag waa Kilimaan yépp sunuy mbokk lañ ndax deret ji jaxasoo na léegi ñun ñoo bokk yàlla moo def loolu kenn mënu ci dara waaw yal na yàlla yokk seen mbooloo bi yal na ko yàlla dooleel yal na ko yàlla ubbi amin yaa rabbi ci sooli nañ ko yàlla ubbi wërsëg bu bari boo xam ne ku nekk yàlla jox la loo xam ne mën nga ko yore sa njaboot loo dundee ku ci amul borom kër maa ngi ñaan yàlla may ko borom kër ju baax ju jullite ju am yërmande te man laa yor yal na ko yàlla def ñi amul te bëgg ko it yal na leen ko yàlla may ñi toll ci maanaam sàkku xam-xam di xale yi na ngeen yokk góorgóorlu xam-xam mooy lépp nekk jigéen terewul ngay sàkku xam-xam te sàkku xam-xam du wàcc kenn même yéen mag ñi na ngeen continuer seen sàkku xam-xam te seen dëkkuwaaya ngeen jël ay bés semaine bu nekk ngeen tànn ca ñaari bés xam ngeen kenn amul jot jigéen amul jot waaye bés bu ay bu ne ngeen jël ñaari bés yoo xam ne da ngeen di dajale ci seen kër kilifa ku ci mag ci yéen ngeen ut ku leen yokkal seen diine ndax njàng du wees minal mahdi ilal lahdi keroog ba nga juddoo ba keroog ñu di la sàng di la jébbal sa borom danga war a jàng du wees amul mag amul ndaw ngeen yokk dundal seen diine ndax loolu rek lañu am loo xam ne yàlla dafa wax ne àjjana duma ko maye dama koy jaay kan moo koy jënd mooy ki gëm yàlla ki topp yàlla ki nga xam ne mi ngi jaamu boroomam di def lu baax bëgg ay mbokkam te di leen dimbali ko ci tànn sa moroom rek danga koy dimbali loolu rek lañ fi am bu la yàlla dénkee koddaay gu bari toujours dama koy wax ci sama émission yi surtout ñun ñi nga xam ne ñu ngi Dakar rek ay Ndar ak yooyu jigéeni borom barke yi nga xam ne dangay def sa armoire boo xam ne but ba but lay doon def 5 ou 6 batang nga feesal ko yëpp ay yére xew bu ñëw nga xotti ñaw te yow doo ci sol lu dul benn ma di ko dénk sama bopp di leen ko dénk am na jigéen ñu bari léegi loolu roy nañ ko ci man ñu ngi koy def si batang yooyu nga rangele dangay def at bu jot nga ubbi sa armoire sotti say yére nga tànn ci yu yàgg ya yi nga xam ni solatoo ko dégg nga boole ko fóot ba mu set paase ba mu rafet nga seet ci say mbokk ñi nga xam ne yaa leen tane nga jox leen ko su loolu amut nga xool miskin ñi nga xam ne amuñu dañuy yelwaan nga jox leen ko gis nga loolu nga xam ne nag yaa ko joxel sa bopp ëllëg loolu la yàlla di dencal yowmal qiyaam mais li nga faatu bàyyi ko fi moomatoo ci dara sa gannaaw njaboot gi séddoo ko ñoom bu fekkee dañ koy sol wala dañ koy joxe wala dañ koy saraxe yow doo ca am dara ndax moomatoo ko mais ci sa dund li nga jël nag joxe ko loolu ngay fekk ëllëg yowmal qiyaam loolu na ngeen ci bàyyi seen xel bu baax a baax waaw di dimbalante ci dimbalante boo xam ne doo leen ci wanewu puukarewu bu leen ko def ngeen bàyyi xel ci xale yi ndax xew-xew yi am ci àdduna bi léegi bari na xale yi léegi dañuy dikkee façon bu ne surtout portable yi nañ ci bàyyi xel xale yi toogatuñu di waxtaan ak seen waajur yi ndax portable ci la ñuy nekk rek tip-top yeeg yu kenn xamul loolu na ngeen ci bàyyi xel di ci yedd xale yi bañ leen cee bàyyi loolu bokk na ci yar ndax jigéen moom la yàlla dénk yar góor jëkkër baay dafay dundal wodd
bu feebaree danga ko war a faj, sa jabar danga ko war a jox dépense am ba mu mat, dundam na mat. waaye nag li aju ci yar njaboot gi jigéen la ko yàlla teg. kon bu kenn bàyyi doomam di ko boy bayal, bàyyi ko ba muy am jikko ju rafetul, bàyyi ko muy bon, topp ay sañse ay solu, dégg nga diw sa yaram di sol ñaw yoo xam ne maari day taali. loolu bu ëllëgee yow yaay la ñuy taxawal ne la yow lu tax nga bàyyi Umu Salamata ak melokaanam bi, xanaa du yaa ko jur, lu taxoon muy def nii, xanaa xamoo ne yow lañ ko dénk. kon nag sas la boo xam ne yàlla daf ñu koy laaj ëllëg yowmal qiyaam, da ngeen ci bàyyi xel. yal nañu yàlla xiir ci jaamu ko, surtout julli. topp sa liggéey ba waxtu di la raw nga naan dama ko leb, dama leb tisbaar xaaral ma ñëw fay ko. yow ku la lebal? kan moo la lebal? boo demee banque dangay leb, mais dañ ci d'accord bindal la nga signé, mais koo xam ne yow doo ko gis nga ne danga koy leb mu yàlla nga leb ko waxtu wi est-ce que d'accord na? wala loolu rek, loolu dafa doy waar. parce que ñun dañuy topp xew yi, toog ci xew yi nga xëy indu ci xew ba tisbaar jot, julli woo tisbaar. tàkkusaan bu ñu ne julli tàkkusaan nga dem ku mel ne Xadi Sekk daal ne njëkk yeeg goro yaa ngi ñëw de, rangale leen sees yi. tàkkusaan ba duñ ko julli. bu ñu xasee ba toog fa la ñuy ne ba guddi, timis romb, gee romb. léegi nag soo ñibbee nag ak sa coono nga naan ay waay man fu may fayee lii, julliwuma tisbaar tàkkusaan timis gee ñëw na ak sama coono bi. nga daal di futti sa sañ sa ba sànni fële, jël sagaru mbubbu marinière sol ko, tas sa musóor muuroo ko, dégg nga di këppal ne dangay fay bor bi. est-ce que yàlla dina ko nangu? da ngay déggoo amit lay sama tànk yi sama ndigg di toogaayu sees bi moo ma jàpp di xaaral ma toog julli. xam nga dangay fontoo yàlla. est-ce que yal na ko yàlla fay, parce que moom lépp lewul julli. parce que boo demee ba feebar ba mënatoo dara dangaa war a julli. boo demee ba mënatoo toog taxaw mu ne toogal nga julli. mënatoo toog mu ne tëddeel wetu ndeyjoor, mënatoo ko wetu càmmoñ, mënatoo ko jaaxaanal. bu demee ba metti xam ne say cër dara du yëngu ci say bët ngay julli. waaw kooku nag yow feebaroo, dara jotu la, ndax ngénte nga demoon rek wala mariage, boo waxtu yàlla yëpp paase la nga ñibbi ak sa coono. xam nga boobu julli du dem kër, dangay këppal rek. inna salata tanha anil fahsai wal munkar. julli mooy effacer bon, mooy raxas xol, dindil la jikko ju bon. julli day dugg ci sa xol bi ba nga baax, defar la. moom julli li muy def dafa bari sax kenn mënu koo wax fii yëpp. kon nag man ak yéen yëpp nañ leen góorgóorlu bañ a sàggan ci jaamu yàlla. sa sëriñ lum la ñaanal te yow daawoo jaamu yàlla du la jëriñ dara. nga jël rek sa yaakaar teg ko ci sëriñ bi ne kii kay bu soobee yàlla man kay dinaa mucc ndax maa ngi topp diw di ko tarbiyu nangam te sëriñ ba xamul fan la jëm, xamul fu mu jëm. yal nañu yàlla jubal, yal nañu yàlla jubbanti, yal na yàlla jubal sunu njaboot, yàlla barkeel njaboot gi, te yàlla ubbi leen, yàlla jox leen ay xéewal ba nga xam ne di ngeen fi ñëw ku ne gaare otoom. yal na ko yàlla def ci barke guddi gi.